bismillahi irrahmani irrahim an anasin radiyallahu anhu jëlee nañ ci sayduna anas yal na yàlla gërëm ko an innabii sallallahu alayhi wa sallam qaal mu jëlee ci suñu sang mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne talaathun man kunna fiihi ñett ngi kuñ ne ci moom wajada bihinna xalaawatal imaani dana amee ca ñett yooya neexitu ngëm yàlla an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma bu njëkk ba mooy yàlla ku bu yonentam gënal ko ludut ak kudut yàlla ku bu yonentam wa an yuhibba al mar'a laa yuhibbuhu illa lillahi ñaareel ba mu bëgg camsi te bëggeewut ko ludul yàlla subhanahu wa taala bëgg jaam bi bëgg nit ñi bëgg kum mën a bëgg te dara taxut ndere yàlla wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu wa an yakraha te mu sib te bañ an yacuuda dellu fi lkufri ci kéeféer baada an anqadahu llahu minhu gannaaw bu ko ci yàlla xettalee kama yakrahu nim bañee an yuqdafa ñu sànni ko fi naari ci safaraay jahannama muttafaqun alayhi hadis jàng ci buxaari ak muslim ñetti yëf yi la yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne siiñ la ne borom mos na wala dana mos neexitu ngëm yàlla mooy bëgg yàlla ak yonent ñu gënal la ludul yàlla ak yonent ak kudul yàlla ak yonent nay wayjur nay jabar nay doom nay xarit nay alal nay wérgu yaram nay lumo nay sa bakkanu bopp bi sax bëgg it jaamu yàlla te bëgguloo jaamu yàlla booba ludul yàlla rekk a tax bañ dellu ci kéeféer mooy lépp loo xam ne sama borom tere na ko nga bañ caa dem ni nga bañeeku la sànni ci safara yal nañu yàlla may ñett yooyee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam amin